Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. En route vers la grande finale de Baol Style Cypher Jazz 4. Donc comme ni ñu koy defee wër artistes yi nga xam ne ñoom ñooy 6 finalistes yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié li nga xam ne moom moo di finale. Finale bi nag war a nekk samedi le 18 mai 2024 fële ci théâtre de Verdure bu Diourbel. 4e édition la ñu toll ko wax 4e édition wax maturité wax innovation wax créativité wax spectacle aussi ci fànn yu bëree bëri aussi bala ñuy nuyu artiste bi nga xam ne moom lañ seetere ñu nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo suñ partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo tax événement bi mën a jaar yoon di remercier aussi suñ parrains yi nga xamante ne nii bañ leen waxee leen a bëgg a parrainer ba léegi ñoom ñëpp accepté nañ ba pare aussi commencé di ci def seen xaalis. Siteu dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaw di wax ne gannaaw bañ sant yàlla di sant suñu ñaari waajur yow di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rafa Thiaraw la ko sëñ Matar Ba di nuyu àdduna ñëpp àdduna yëpp fu waay mënta nekk rek yow ñu lay nuyu di la siyaare bu baax a baax waaw di nuyu àdduna daal rawatina Ngor Yoff Waxam Almadies Karawo di siyaare bu baax a baax di leen sant bu wér a wér di ko teg su loxo njaago waaw booy Fass yëpp waaw képp ku nekk ay yitteen ñëw ak ku ñëwul rek sant naa la gërëm naa la ak booy asiko booy Waxam yi tamit maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax rawatina jeunesse Ngor Yoff Waxam Almadies Karawo xam nga Ndakaaru Njaay ñëpp waaw rawatina tamit Derkele maa ngi sant booy Derkele yëpp ñu def combat ñëw Grand Yoff Grand Médine Parcelles xam nga Parcelles Pikine Guédiawaye Diamaguène waaw Tafa Kara affaire yi naaj na waaw ñoom may sax xam nga Tafa sant bu baax a baax waaw ñoom aada ñoom ñëpp booy Diamaguène yëpp maa ngi sant bu wér a wér waaw rawatina du nuyu Ngor ñëpp képp kuy kilifa Ngor di ñàkkat téega di pour sécurité boo mën a am maa ngi lay siyaare bu baax di la nuyu waaw di nuyu sirif yi nekk Ngor yëpp Ndakaaru Sénégal sirif yi nekk Sénégal yëpp képp kuy sirif surtout yonente bi maa ngi lay woo si làmb ji di la wax ne gis naa sa taxawaay maa ngi lay woowaat si làmb ji di leen gën a woo di leen gën a woowaat di ko teg su loxoy sirif wóolu na maa ngi woo sirif yëpp waaw di sant ñi may ñaanal ñëpp waaw di sant ñi bàyyi seen i yite bu su mel ni sëñ Xaadim Touba maa ngi koy sant bu baax a baax sëñ Alla Bambay maa ngi koy sant bu baax a baax Mara Ñaas Taranga tamit maa ngi koy sant bu baax a baax képp ku may ñaanal maa ngi sant bu baax waaw di sant ñi may ñaanal ñëpp waaw rawatina waa Gambie maa ngi leen di sant bu baax sama maam Père Alla Jiba borom Gambie maa ngi koy sant bu baax a baax waaw. ayca gars yi ku ci am question rek mu ñëw fan nga toll ci wàccaay bi def nga open de presse sa adversaire suba lay def fan nga toll ci wàccaay parce que dimanche ñëw na ba pare. waaw fi ñu toll mooy instant yi dara xaju fi du wax du dara du dul jëf. yaakaar naa ne làmb ji temps préparation bi yàggul dara waaw temps bu gàtt la woon koor gi rek a dogoon si diggante bi waaw kon bu ñu wax ba heure bi nii rek waxaat lay ni loolu quoi yaakaar naa ne instant bi jëf moo des ñëpp nee nañ waa làmb ñëpp nee nañ moom moo man moo ëpp doole moom lépp mais ci kàttanu yàlla maa ngi ñaan yàlla suturaal ma jax siixlu ma bu bés baa incha allahu rabbi ñoom ñëpp waaw ku nekk li nga waxoon di nga si jaaraat incha allahu rabbi ok nga jël adversaire ñenn ci waa làmb ne moo la dàq bëre moo la dàq xeex amoo ci sens tey combat boobu boo ci jëmee lan la lay def ak say mbokk nan nga war a waajee. waaw jom ak njàmbaar fulla ak fayda waaw yaakaar naa ne man gox bi ma dëkk gox bi ma dëkk. waaw moo fi juddoo bëgg a doon ragal. yaakaar naa ne man waaw man dara du ngor mooy doon sama yaram. fu ma mënta nekk fu ma mënta dem. donc deretu ngor boo ko daggee deretu ngor moo siy génn. kon yaakaar naa ne di taxaw di xeex ak état doo aniyeek yaakaar naa ne benn personne wala ñeneen ak leneen du la jaaxal quoi. waaw. adversaire bi ngay bëreel bu jekkee bëre bu jekkadee bëre te ay làmbam du yàgg cette fois ci mën nañu xaar mu confirmer loolu wala yow da ngay ñëw nangu loolu ci moom. waajal naa si lépp ak samay kilifa su mel ne ñoom Ibi Diop. waaw sama kilifa As. Kisiri ñoom Philippe benn melo Paul Maurice igiri olympique d'Angor yëpp ñu gën ma soxla ak làmba ji gën ma bëgg làmba ji su ko defee taxawoon nañ ma si ma leen di sant bu baax a baax waaw di leen sant bu baax a baax monsieur le maire Ngor bi maa ngi koy sant bu baax a baax monsieur le maire maa ngi koy jaay maa ngi koy sant bu wér a wér waaw li ko wax ne gis nañ taxawaayam si bis bi bu baax ak suñu gerte la ñu gis taxawaayam ak équipe bi di sant waa stade bi stade municipal bu Ngor bi maa ngi sant ñi fi nekk ñëpp ak ñu koy dirigé ñëpp maa ngi leen di sant bu baax rawatina sécurité yi ñuy taxaw
aw ma seen fay yéegi ma 100 francs jox leen ko kon maa leen di sant bu wér a wér a wér di wax ne waaw ñoom si dëkk bi leen dëkk doo ay doomu Ndakaaru la ne leen état bi geesu jàppale leen taxawu leen mooy sécurité yi nii taxaw mën nañ seen liggéey am na solo nañ seen formation yor nañ seen carte ne leen état jàppale état taxawu leen macha allah ayca dellu sul ci question bi ci adversaire bi nga am Diop 2 waaw lamb la rek mënul jéggi lamb la rek mënul romb lamb mënul jéggi lamb waaw man yaakaar naa ne lamb laay def te bu may ñëwee mu xam ne lamb laay def te daw ma si sëriñ di ko jaxasee ak nit ñi wala di ko jaxasee ak sëriñ si non non kon na bàyyi muy dem jaxase daa am waaw na bàyyi si sëriñ yi muy dem di yàq sama der man jàmbaar laa man ku baax laa lamb la ñuy def man ñuy weesu lamb man bu weesoo lamb jàmm laa ko yéene comprendre nga kon bu mu woo si leneen bu mu ñu woo su après ay combat yooyu lu leer ngay wax wala rumeur ngay dégg na bàyyi yooyu daal ay taalibe nang nee na taalibe nangam di ko daan ak yooyu amul solo dañuy làmb waaw kon nañ ñam si cadre làmb retour yëpp moo ngi ñëw waaw incha allah gars yi ku am question mu ñëw dama la jël si sa kër dem jëli ko fële ca yëmbal mu ne bu wàccee tefes gi départ yëmbal jëm si Ngor yow ak moom fu ngeen songoo jël lay doon ba ngeen ñëw si grand sa loxo waaw loolu moom booy boppam la rek yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi si làmb génnal tuuti génnal man am na dara lu may waxaat lu dimanche moom li mu wax lépp yëfu boppam la lépp lu mu mënta wax bu abi sifle rek waaw na ko dëggal quoi na ko dëggal na nekk gor li mu wax lépp tey xeex day bëre waaw lépp na nekk gor mu appliqué ko bañ a wax mosul arrière ci làmb de waaw yàlla baax na incha allah rabbi ñaan nañ yàlla daan ko ñu bañ a yegg say anjeer incha ok allah ayca Zal waxal dina la dégg waxal dina la dégg dañoo gis sa combat ak nga xam ne mooy Boy seen première face to face yéen ñaar ñu gisal sa morom jàkkaarloo ak moom ndax su làmb ji arbitre sifflé ndax loolu da ngeen ko jëfee wala déet. ayca waaw man yaakaar naa ne lamb la rek su ma taxawee fii di la wax bu abi sifle nii laay def yaakaar naa ne bi vidéo damay wax si ta ngaaka la li may def man ak samay kilifa la si biir nekk ñooy tëj ñu waxtaanee ko ñu def lamb incha allah ayca dañoo gis sa adversaire forum yëpp mooy jàpp ñam su jàppee si ci ëpp ay adversaire su jàppee si day jeex ndax du ko may mu jàpp ñam wala déet. waaw yéen xool ngeen forum waaye buñ si jógee tamit nga ma waane ne ngeen ma waxal li ma mënee ak sama yu bëri incha allah rabbi ñun xam nañ ne am na bëre bu sew ndax bëre boobu njëkkantale ci yéen ñaar ndax moom su jàppee day bëre waaye yow tamit soo jàppee day bëre ndax su arbitre sifflé ndax di nga njëkkante moom loolu lañ lay laaj. li nga may laaj mooy da ngeen wax lamb dañoo jël lépp jox ko mooy bëre mooy xeex mooy def lépp mais si kàttanu yàlla bu arbitre sifflé waaw ci kàttanu yàlla daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla ñu cas ci lu rek lépp lu fay mënta am pour ma dalal samay xel supporter stade bi lépp lu fay mënta am ñu ngi ñibbi sama loxo la ñuy yëkkati si kàttanu yàlla waaw aja Siteu maa ngi lay nuyu mais Siteu dañu gis sa communication heure boo waxee ne waa làmb nee nañ dafa mel ni psychologiquement da nga bàyyi waa xel sa xel waa làmb lu ñuy wax ndax boo dégg nañ nga ni waa làmb nee nañ moo mën moom ëpp doole nga waxaat na waa làmb nee nañ moom lañ jox favori est-ce que loolu tey boo ko indee ci làmb ji du am lu muy def si yow. loolu mënul def dérangement yaakaar naa ne combat yi ma bëree yëpp dañ ne Siteu dañ ko man day gàppoon doole te réew na damay ñëw wane sama ful ak sama jom sama jàmbaar man ma nekk sax ragal xam nga te ku sa yaay ñaanal sa bàyyi gërëm la rek jàmbaar yi dar la kon man ñaan naa yàlla jàmbaar yi ne lépp lu mën a am ñuy dugg sa ngor ñu si bi leen beneen bi mooy gis nañ Siteu bu Ngor développé macha allah par rapport ak seen face to face bi ñu gis ni Siteu bi ñu gisoon dégg nga ni yow yaa wax ni dégg nga polémique yi ñu ne Diop 2 moom moo lépp doole ñu gis ni au fur et à mesure travail bi yokk macha allah état bi yokk Siteu bu Ngor état bi mu yokk nit ñi ñoo tax mu yokk état bi wala da nga jàpp ni état physique bii nga am moo war a mën a daan Diop 2 par rapport ak état physique bi nga indi woon. waaw yaakaar naa ne du ay état sax ñun dañuy def loo ñuy def ñuy bàyyi lépp suñuy kilifa ñoom père bi ñun si loolu la ñuy dox si li ñu sant la ñuy dox si li ñu bàyyi loolu la ñuy bàyyi waaw yaakaar naa ne bu dee état rek ñëpp ak weeru koor gi amoon naa nii sax mais lépp sant yàlla rek am nañu bëgg a ñaan mais du Boy Diop suñu carrière la ñuy defar mais du Boy Diop daal. ok waaw Siteu ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw gis nañu combat bi vraiment dina nekk combat boo xam ne supporter yi fa bëri waaw gis nañu taxawaay waa Ngor bi vraiment ñoom su fan si yan kàddu nga leen di ñaax quoi bu mu demee beneen bi ñun keroog bi ñu demee si match olympique contre Malika
dañu gis ay boy yu mel yoo xam te nii dañu faral Siteu muy ñun Siteu kese Siteu mooy daan waaw ndax yaa ngi bàyyi xel ci loolu si koy jub doon kon maa am dafa la jóg dëgg mu am ay supporters yu mën lan ngay wax ci loolu. waaw loolu du ma fi wax dara te yaakaar naa ne Siteu àdduna la quoi waaw yëngal am naa ay supporters yu dul jeex waaw ñu commencé seen i t-shirt di def lépp loolu làmb la rek moom tamit xëy na am na fi ay supporters wala feneen ak feneen làmb la waaw samay supporters comme li nga wax rek pour ma dalal seen xel mooy dimanche incha allah yow ñu sangu ba rafet sañ sa du naaj seen i t-shirt flocage du seet dem toog naan seen du seet yow du ko waxtaanee si kàttanu yàlla laa la wax de yàlla ñu cat seetlu lépp lu ko mën a am bu ñuy ñibbi arbitre sama loxo lay yëkkati. lan mooy tax ngay insisté ci yàlla nañu cat seexlu ak lépp lu mën di am sama loxo la ñu yëkkati lan moo tax ngay insisté ci baat boobu. waaw du dara waaw lu dul cat dafa sew. waaw cat dafa sew ñuy nekk ay xale rek wóor ma samay morom sama génération comprendre nga wax ji bare lool mais dañuy ñaan rek waaw lépp lu wax ji lu bare rek yal nañu jur saa su nekk yu mbégte waaw dañ cat dañ ci dugg incha allah yaakaar naa bare wax lay doon samay wax du dara lu dul ak ciblé man may jëf confirmé parce que suñu gox ñun ñu lébu yi dañoo bokk si làmb waaw dañ see bokk ba sëñ Fallou waaw man nañ gumbee mbër mais mënuñu yeggal mbër te ñaan naa yàlla yegg ñaan naa yàlla li ñuy jooytu ba dugal ko fii teg ko si rond point Ngor bi ku yeewu siyaara ko naan sa café du gàtt incha allahu rabbi. acca beneen bi mooy gars yi dañuy wax bëre wu jóg boobu fàtte yow sa bëre ndax ba ngay gën a tuuti li nga doon wane ci bëre moo ëpp sax jamono ji li ngay bëre ndax pression la ndax supporters yi fi ñu toll ci yow la ndax tamit loolu du suyee ci yow ba nga fàtte sa tactique bi nga war a bëre ak Diop de loolu ne da ngay wane sa bëre. joxal ceer. waaw loolu dara lamb la rek. dara ñuy lamb. xam nga li ma wax rek man pression ba nu roy si man. pression ba nu roy si man. waaw ñaan nañ yàlla daal bés bi yàlla may ñu ndam rek incha allah. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. En route vers la grande finale de Baol Style Cypher Jazz 4 donc comme ni ñu koy defee wër artistes yi nga xam ne ñoom ñooy 6 finalistes yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié li nga xam ne moom moo di finale finale bi nag war a nekk samedi le 18 mai 2024 fële ci théâtre de verdure bu Diourbel 4e édition la ñu toll ko wax 4e édition wax maturité wax innovation wax créativité wax spectacle aussi ci fànn yu bëree bëri aussi bala ñuy nuyu artiste bi nga xam ne moom lañ seetere ñu nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo suñ partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo tax événement bi mën a jaar yoon di remercier aussi suñ parrains yi nga xamante ne nii bañ leen waxee leen a bëgg a parrainer ba léegi ñoom ñëpp accepté nañ ba pare aussi commencé di ci def seen xaalis